أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظر تأتي لنا بالظفر أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee ñëwaat si alxalifa TV di ñëw si yóbbalu bési incha allah tey ñu bëgg a ñëw si ki nga xamante ne teewee na julley néew ak denc bi tiyaabu yi nga xamante ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam ne képp ko teew dina ko am sa moom wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha moom yonent sallallahu alayhi wa sallam du wax si coobare boppam lépp lu mu wax rek yàlla subhanahu wa taala moo ko waxloo su ko defee rek moom jullee néew nag du fardul ayni fardu kifaaya la fardu kifaaya nag su ko ñenn teewee rek wàcc na ñenn nañ waaye nag su ko kenn teewulee rek su boobaa rek bàkkaar day am su ko defee rek ñu ñëw si incha allah qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne man shahida janazata xata yusalliya falahu lqiraat wa man shahida xata tudfana kaana lahu lqiraataani qiila wama qiraataani qaala mislu jabalayni al-azimayni moom yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man shahida képp ko me teewe na al janazata mooy lan mooy ab néew mu ne xattaa yu salliya ba nu jullee képp ko ne fekkee na ab néew ba nu jullee ko ba pare mu ne falahu dina ko ñeel tiyaa boo xamante ne dina toll ni qiraat falahu dina ko ñeel xiiraat mooy xiiraat dina si ñëw insha allah wa man shahida képp ko teewee na xatta tudd fana ba nu denc ko tamit dooga si biir bàmmeel bi denc ko mu ne kaana lahu dina ko ñeel tamit xiiraataani dina ko ñeel ñaari xiiraat mooy ñaari tiyaaba yu toll ni xiiraat bi mu amee loolu rek saxaaba yi xiila ñu ne ko wama xiiraataan la mooy xiiraataan yow yaa rasulallah melaw mu ne xaal mu ne mislu mooy mel nii la jabalayni la azimayni mooy mel nii ñaari montagne yu màgg ñu ne montagne yu màgg ni mu toll soo fekkee jullee néew fekkee denc bi dina am tiyaaba yu toll noonu kon rek soo amee mbokk bu génn àdduna wala sa dëkkandoo wala koo xam ne nga xam wala xamoo ko soo mënee teew rek si jullee néew bi koo xamante ne jullit la na teew si jullee néew bi su boobaa dina am li nga xamante ne moom la yéen saa sallam wax moo tax lu mat a teewee la jullee néew soo amul gànt su ko defee rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën ñu nangul suñuy jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu